monsieur Diallo ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. fan yii dafa bari agression violence bi dafa jéggi dayoo. ñu bëggoon xam ban jàngat nga ci am. waaw jàngat bi ma ci am mooy li may xelal suma bopp lay xelal sumay morom di ko xelal askan bi yëpp. ma am nag lu ma jotoon bind as tuut ci guddi gi démb mooy li may dénk aussi suma bopp di ko dénk suma morom yi mooy bientôt la fin des temps. Plus question de gaspiller du temps, piquer des choses aux gens, prendre la foudre des champs, tuer et faire couler du sang. Ça s'étend, alors lâchez Satan, il en est grand temps. jàngat jooju daal laa ci am pour tënk. ci sa papier bi. wax nga ci mbirum peine de mort. mais bu ñu jàngee sa papier bi. yow tu es contre la peine de mort. waaw xam nga mbirum peine de mort dafa am comme li nga wax ci sama conclusion dama ne la peine de mort est le signe spécial et éternel de la barbarie. La peine de mort est une peine immorale ou du moins inutile parce qu'elle habitue le peuple au spectacle des spiciles et parce qu'elle ne répare rien. Car malheureusement, la mort du meurtrier ne rend point la vie à la victime. may dellu si waat rek ci téere alquran ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn nit bu tuddoon Saïd ibn Jubayr moom dañ ko jiiñoon ne dafa rey nit ci makkatul mukarram mu weddi ko ba sonn ñu ne ko yow yaa rey nit ki ñu jël ko ba waxtu buñ koy tëral attekat yi ne ko yaa rey mu ne reyul mu jël kàddu googu noonu ma koy waxaat ci arab ni mu ko waxee annaa bariwun min mooy reyuma biñ jëlee paaka bi tëral bopp bi rey ko deret bi dafa wëlbatiku bind ci alquran anna baarin min buuru dëkk boobu noonu nekk na ay ati at di jooy di yuuxu mali Saïd in Jubayr mali Saïd in Jubayr mali Saïd in Jubayr di ko jooy ndaxte am na naqar loolu mooy wane ni que atte yàlla rek mooy atte ji wóor ñaata doomu aadama lañ fiy tëj muy ci Sénégal muy ci bitim réew ñu wëlbatiku di leen acquitté yàlla dafa ne bi muy wax ci alxuraan dafa ne man borom xel yi laay waxal waxuma ak ñuy yeewu rek suba teel tiim télé yi di wax lu leen neex te yàlla am na lu mu gën a sib te nit ñi ngi koy def mooy fëgg dënn ñaata imaam la ñu jàpp ci kaso gi pour mbirum viol nit ñi firee alxuraan est-ce que noonu la ko yàlla santaane yàlla sib na loolu gis nañ fi nit mu ñëw toog ñu invité ko ci plateau télé mu ne man na may woor chaque lundi ak chaque jeudi tagg boppam tegu ci une semaine ñu jàppee ko mbirum viol donc nit ñi kenn ku ci nekk lu yàlla sàkkee guddi ak bëccëg am na loo xamante ni yow yaa koy sàmmal sa bopp waaye doomu aadama yi nañu bàyyi naagu nañu bàyyi fëgg seen dënn ndaxte yàlla rek xam yàlla rek mën le seul juge mooy yàlla subhanahu wa taala mais du ñun suñu jëmm yu matul yi ñun xamuñu lu xew xamuñu lu am gëstu rek la ñuy def attekat bi aussi day gëstu rek waaye li ci biir xamu ko donc nag yàlla nañ yàlla dolli sutura. monsieur Diallo est-ce que ci mbirum peine de mort boobu nga ne àndoo ci benn côté boo seetee est-ce que du tax ñi naroon a def xoolaat bu baax balaa ñoo def. waaw xam nga mooy li ma la jot a wax rek ci mbirum atte ndaxte ba léegi atte yàlla moo gën atte nit ki mën nañ ko tëj perpétuité ci giiru dundam mu nekk ci kaso gi waaye ñu jël jëmm parce que yàlla mi joxe ruux moom mooy nangu ruux koo xamante ni nag moom ci wàllu boppam moom moo jël paaka wala jël fetel tëral nit rey ko atte googu nañ ko bàyyi suñu borom subhanahu wa taala jëmm jooju mën nañ ko jël tëj ko ci kaso giiru dundam waaye mbirum rey mbirum bakkan yaakaar naa nafsu foor na fooraay boo xamante ni jël doomu aadama tëral ko rendi ko loolu man personnellement ànduma ci loolu nag am na ñoo xamante ni dañuy wax waxu almunaafiqun mooy les hypocrites noonu la ko yàlla suñu borom bu xay ci alquran am na ñeneen ñoo xamante ni ñëpp leen ci naw ci seen i gëstu ci mbir alquran am na ñeneen ñoo xamante ni dañuy nekk aussi ci njumte kon nag yàlla ñu yàlla tax ci boppam xiir ñu aussi ci boppam nit koo wax doo dara mu gis boppam waaye ñun ñëpp duñu dara ndaxte ñun yàlla dafa am lu ñu sant mooy ñu jaamu ko ñu topp ay waawam ñu moytu ay terewam loolu moo am solo waaye nekk fii di ndaagu nekk fii di firi alquran nu ko yàlla santaanewul loolu mbirum naafiq la yàlla ñu suñu borom subhanahu wa taala musal aar ñu jéggal ñu it suñuy bàkkaar ndaxte képp kuy dox ci kaw suuf ba waxtu bi ngay tëdd yaa ngi bàkkaar melentaan bi ngay dëgg borom bakkan la dëgg nga ko nangu nga ruuxam kon ñuy yàlla xiir ci boppam ñuy tuub di sabbal suñu borom di màggal suñu borom te ñu nangu ni que ñun ay jaamu yàlla rek lañ kenn du fi dara ci kaw suuf te nag di liggéey aussi lii tax ëllëg ak si biir suñu fekk jee suñu borom subhanahu wa taala ñu mën ci jëlee ay tiyaabo yu mag waaye bañ fi nekk aussi di namu ak di naagu parce que ku naagu rek yàlla daan la yàlla sib na loolu. monsieur Diallo ñu ngi lay remercier. waaw ñu ngi leen di fay yéen aussi di leen ñaanal yàlla guddal seen fan yàlla def ci réew mi jàmm nit ñi aussi ñu delloo si suñuy xel ñun ñëpp te ñi nekk di def ñaawteef yooyu ñu moytu ko te ba ko ndaxte tey dinaa dellu si ci benn kàddu boo xamante ne dama koy dénk ñëpp nañu bàyyi di néewal doole nit ñi di daan seen doole ci seen i kër
xam nga tey jii nii kooku dem ba avoué ne maa rey balaay boobu jëluñu woon gardien bi ci kër gi ñu ne ràpp yóbbu ko ci kaso bi su amul woon doole noonu lay demee donc nag parents yi seen wàllu bopp nañu njëkk delloo si mbirum éducation. dinañ gis bool joo xamante ne ñëpp ci ànd toog yow sa doom bu am ñetti at kii ñëw di daan dooleem ci kër gi mën na ko jur téeméeri junni yoon nga bàyyi sa doom joojee ne ko jógal joxi ma ndox jógal jottali ma jumbo jógal jox ma kaani loolu du éducation ñun bokkul bokk ci suñu yar ndaxte kooku noonu ñëw di daan dooleem su amoon li ko gënal du ñëw di doxalee noonu kon ci éducation foofu ngay njëkk yaree sa doom ne ko hé kii du sa morom jógal nga defalal li sa bopp yar bi dafa war a tàmbale ci benn mooy jubbanti ba yàlla di dogal ëllëg ak si biir nit ki su jógee ñëpp war ko mën a naw waaye yenn yi foog ñu koy éviter mooy dañuy war a yar suñu doom waaye nag am sa doom làq ko jël doomu jàmbur dóor su génnee ci biti rek war la leen moom jërë ngeen jëf. raditu billahi rabba wa bil islami diina